Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables. Alima ñu ngi lay nuyu di la wax ne am nañ mbégte ñëw sa kër tey Diaspora 221 di la souhaiter happy birthday to you. dundal 111 ans sa ordonnance. mu nekk bés bu màgg comme ni ko sa copine yi waxee. tey lan nga yëg say xarit ñëw say mbokk ñëw say andi jàmm ñëw si sa bés bi nga xam ne moom nga judd woon muy sa anniversaire. kontaan rek am contentement ak mbégte franchement kontaan rek. macha allah ndax bés bu dellu si waat dafa neex. donc dama bëgg. macha allah témoignage yi ñëpp a ko déggandoo wax ji benn la Alima dafa baax dafa yaatu du sis kenn ci liggéeyam sax lépp lu muy def rek dala ciy boole Alimas yéen ñaar ngeen bokk liggéeyukaay bokk presse bi témoignage yu mu témoigné yombul ci ay collègues di ko waxante. dëgg la dafa baax rek dafa xër Alimas ku ko xam-xam ne dafa xër nit ku baax la mën a waxal nawleem lu baax. donc maa ngi ko ciy remercier bu baax a baax. kontaan naa. macha allah sama rakk ji Mami Guèye ñëw. pour waxal ko kontaan naa de. macha allah si sa rakk jooju noonu sax la ñuy daanelee. gis nañ mu dugg ci kër gi ñëw ànd ak ay xaritam. si sa bésu anniversaire. mu jox la cadeau nag du tuut waaye jox la billet avion ne la demal nga noppaliku ji ak Alima. liggéey bi dafa metti la ca gën a neex nag mu defal la business class. sama rakk ji aller retour ba pare jox ma argent de poche jëlal ma hôtel kookoy Ngoné Guèye doom di teral ndayam sama rakk la. dafa teral ndayam teral baayam. li ma naan teraanga bu njëkkee ci sa famille keneen koo ko defar rek day neex. waaye ku teral nekk samba àllar di teral ci biti bàyyi sa famille. kookoo bon waaye moom dafa koo tàmbalee ci seen biir kër sunu famille ba. teral ndayam teral baayam. soo koy mën a teral keneen kooku sama rakk la sama rakk xol la. macha allah li mu def nag rëy na ci man trop kontaan naa bég naa sama xol sedd na daal. franchement macha allah waaye li ci gën a neex tamit dañoo ñëw sa kër. gis koo xam ne yéen ñaar da ngeen a tippoo donte ñëwul waaye baatam mu ngi fiy jib di papa Keba Seck sa relation ak Keba Seck kooku sama papa la xam nga bi nga ñëwee ba léegi moom rek nga dégg ma koy animé sama papa la ko dañ koo bëgg daal njabootam a ngi nii ñun ak ñoom leen ne prestige gars yi waa BMC ñun ñëpp a ngi nii ñoo ko bëgg suñu papa la kooku c'est mon père du ñu jàkkaarloog yow nag donte du actualité tey ndax sa anniversaire la waaye nag lu yëngu lu ko yëngal ko ëpp doole ca bërëb ba ngay liggéey di TFM ñëpp ràññee la fa li may wax saa su nekk rek Alima dafa mbapat jógee Tamba ñëw Dakar imposé wane boppam coow li bëri na si sa kaw directeur Youssou Ndour bi nga xam ne liggéeyal na Sénégal lu bëri li nga xam ne mooy sorti Queen Biz ngeen bokk yoonu dëkk mu nekk sa mbokk tamit en même temps nan nga gisee li nga xam ne saa su ne day def sorti di ko wax ci directeur boobu PDG di Youssou Ndour kilifa la rek dañ koy respecté Youssou Ndour kilifa la macha allah dañ ko war a jox cër respecté ko ndax def na ci aar bi loo xamante ne néew nañu ko fi def génération bi rek ñoo ko fi def kon kilifa yi nañ leen respecté jox leen cër gone gu buggee gudd fan day mooy lii mooy yubbee da ngay jox cër ñi la mag comme ça yow it ñi nga mag ñu mën laa jox cër du dëgg loolu la rek nañ joxante cër rek dafa am solo Sénégal dañoo war di respecté wante di joxante cër ku la mag nga jox ko cër koo mag it jox la cër loolu rek kay dëgg macha allah gis nañ TFM Alima émission Kakatar bi nga xam ne bokk na si ñuy def émission boobu noonu mais xorom la ci cin du maa ko wax internet yi ak téléspectateurs yi koy seetaane koy wax lan mooy secret Alima wax lu dëggu rek wax luy njëriñ nit ñi rek xam nga liggéey moom boo ci nekkee ñu am fuñ la teg di soxla ci yow xalaat fexeel bay wax luy njëriñ askan wi waaw c'est tout simplement ça damay wax rek loo xam ne dina njëriñ askan wi mu nekk loo xam ne dëgg la te ku ko déglu ku ne xam ne lii ma wax nii lu am la donc mooy loolu macha allah showbiz ba tey mu ngi yëngatu Sidi Diop dem tournée internationale jaar Italie dem Allemagne ay artistes am wala ay musiciens am daw lu tolloog 6 ñii dina 9 lan mooy sa gis-gis si loolu Alima bon xam nga nag man lu ma maîtriser wul bu baax du ma bëgg di ci wax tout le temps dama koy wax chaque jour man damay bëgg lu ma maîtriser ma di ci wax awma ci lu ma leer am na wala amul maa ngi dégg rek nii di ko gis si internet bi et nii rek mais Sidi xale la Sidi sama doom la xale la yaayam di sama mag donc Sidi mën naa am lu ne ci aar ndax dafa mën woy macha allah fa tabarakallah baatam dafa neex mu mën woy lool mbapat ko kon Sidi waxuma laa guitare yi sax waaye mën naa am lu raw loolu
bu amee ñu daw ñeneen ñu leen gën a aay dañuy ñëwaat. incha allah loolu rek mooy liggéey bi nag na gën a góorgóorlu rek parce que mën na li muy def macha allah. moo koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla lafal cat. mosul ko ci musiba ak balaa ak pexeb noonu ba mu mën a yeggal yoonam. macha allah yow tamit li ñu lay ñaanal mooy gudd fan ak wër. allahumma amiin muccal si sa li nga xam ne mooy sa ambition yi nga am si projet yi nga am. yàlla defal la jàmm. mais tamit di la souhaité waat happy birthday to you. merci lan mooy kàddu gu mujj gi. kàddu gu mujj gi nag mooy sant yàlla. sant yàlla bu baax a baax li ma naan alhamdulilahi rabbil alamin ndax juddu sa bésu juddu nga fekkee waat kon dafa neex. am na ñoo xamante ni daaw ñu ngi woon fii fetendoo ko ak man ren nekkuñu fi. am na ñoo xamante ni ñu ngi tëdd ci hôpital yi ñii caabi ngi leen féete ginnaaw. may ñaanal ñëpp jàmm. macha allah. képp koo xam ne yaa ngi ci ay jafe-jafe ay tolof-tolof yàlla na ci yàlla génne. yàlla def jàmm ci réew mi. jàmm ci xol yi. jàmm ci xel yi ba ku nekk mën a yéene sa morom jàmm. ndax jàmm ci la lépp xeet. macha allah yàlla defal ñu sutura biir ak biti nag. may remercier samay xarit yëpp. ndax nag vraiment gis naa àddina bi laay njëkk a remercier ndax gis naa sama bopp fépp. ñëpp a ngi dugal statut yaa ngi mel ni tukk sa bënn saañ ba réer internet gi yëpp a ngi saf-saf ñëpp a ngi dugal artistes yi ñëpp a ngi vidéo maa ngi remercier ñëpp waaye di remercier samay xarit particulièrement ndax nag Dakar dëkkuma fi Tamba laa jóge et je suis fière d'être une Tambacoundoise Tamba laa dëkk fa laa jóge ñëw fii di daan sama doole wax dëgg yàlla waa Tamba it maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax maa ngi jot ñaan yi maa ngi gis ñaan yi et tout donc merci beaucoup ñoom ñëpp. mais sama xarit yi nekk fii aussi kenn du ñoom. maa ngi leen di remercier bu baax a baax. vraiment bugguma lim ndax bu ma limee dinaa jum. ni daf ci am ñoo xamante ni boobu ba tey ñu ngi ma dar nekk ak man wax dëgg yàlla ko ci mel ni Néné Prestige sama xarit la. dafa baax bëgg ma fonk ma nekk ci sama lépp démb ba tey nelawul lekkul naanul nekk sama wér dar ma ku ci mel ni Binta Dieng borom White House. ñoo sama njaboot ñoom Fatou ñoom Khadija ñëpp waa BMC mafia bi ñoom Pa Ziz gars yi ñëpp Babacar Ndiaye sama rakk ji ñëpp toute la famille ñëpp darma vraiment ñoom Assane tout le monde su ma limee damay juum waa mafia bi daal sama mafia bi ñëpp li ma naan ASC bi sax du mafia bi ASC BMC beeg ASC Alimatu beeg ne ñëpp waaw gis nga ñëpp rek maa waa Eva gis nga ñëpp maa ngi leen di remercier di leen jaajëfal di leen wax ni leen kontaan naa cadeau yi bari na waaye yow mi may seetaan yow mi ma bëgg yow xam nga man xam naa fii laa la def ko adawi so much gis naa ni nga jàppee anniversaire bi xaalis gi bari na su ma demee ba mën a anniversaire moom mu jox xaalis bu bari. mais c'est confirmé quoi. ok. xam nga ban garab laa mënul ñàkk naan sama àddina. 55 000 moom 55 000 la daal. mooy 55 000. waaw kon nañ jàpp 55 000 jàpp na ci waaw cadeau gi bari na rëy na riche na vraiment def na mais may remercier aussi ñi nga xam ne nag samay sponsor lañu ku ci mel ni Magui Bouna moo ma jox tissu bu rafet bii ma sol ko. Magui Bouna sama xarit bi sama waa ji borom Paris la France. waaye nag Latifa shop moo ko ñëw bopp bi nag Modou make up moo génn fii ci raw xeet bu ne wuut Yazo création créé ko Yacine sama rakk ji kanam gi caane make up ñëpp miin nañ ko ci man bu ma génnee yanji rek caanee fi jaar may remercier ñëpp nag waaye di remercier sama traiteur bu mag bi nag ki nga xam ne nag mooy waa kër sëñ Fallou nag kooku di Cheikh waa kër sëñ Fallou ceeb bi payla yi saf na vermicelle bi saf na couscous bi lépp la laal dressé entrée yeeg lu nekk waa kër sëñ Fallou bu ngeen ko bëggee rek da ngeen koy woo mu ngi nee toog sama waa ji traiteur bu mag bi Cheikh kenn du moom ku bëgg traiteur rek def ma sëñ ma boole laaj Cheikh yi nga lekk li ngeen di lekk saf na fay laa ñam nga ko yow foo ne koo koy Cheikh maa ngi remercier ñëpp bàyyuma kenn samay xarit ak ñëpp tout le monde bu ma limee damay juum Mouhamed Thioune kontaan naa boobu ba tey yow it yaa ngi daw nekk ci organisation beeg lépp merci beaucoup à tout le monde bég naa de waaye maa ngi remercier waa Diaspora 221 Babacar sama waay la sama xarit la sama frère la ku baax ku gën ku riche ku am jom ku am dignité ku am fulla liggéey rek la tal nekkul ci daree bojo nekkul ci daree wax liggéey daan dooleem la tal saa yu ma anniversaire mu ñëw defoon nañ ko daaw def ko ren yan nañ ko def ay at yu bëree bëri Babacar Babs borom BMC borom Diaspora 221 kontaan naa de kenn du yéen merci beaucoup yow it di la remercier yow mi Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.